asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex saadatu daar yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci mbiram kaala wax ci leen ay jagleem ñu digal leen nag ay takk-takk yu bàyyi ko ci moom bu dee ci wàllu gént da nga xam ne nag gént kaala mën naa firi daraja ci ak wàll mën naa firi palug diine ci ak wàll bu muy wax palug diine nag maanaam martaba ci yàlla mën na koy tekki mën nay tekki ak yokkute it ci wàllu àddina masalan bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo lu mel ni poste moo xam poste àddina yi la moo xam imaam gént ñu jox ko kaala bu dee poste booy xëccoo la yaa koy jël bu dee marsa la booy xëccoo ak ay nit ñu bari nga gént ñu kaala la ba tey loolu yaa koy gañe bu dee jigéen joo xam ne dafa ëmb nag gént ñu teg kaalaam ci boppam loolu mën nay nekk doom ju góor joo xam ne borom daraja lay doon wala nituk diine bu dee jigéen jëmm nag yàlla ci baaxam aku kéemtaanam bu fekkee doom la joo xam ne nar na am barke wala koo xam ne ku nar a xam ne ci àddina suñ borom dana koy misaal yaayam ci boppam ci ay gént yu bare bare xañ na da ko dun bàyyi xel bu fekkoon na ko xam ne day listixaar lu mel na kër gént fa góor gu mag ku kaalawu mu mel ni lu koy tere wala di ko junju benn rawaan dina koy def boo xam ne danay tere barab booba wala boo muy kilifa rab boo xam ne bu fa dëkk la mu fekkoon ne koo xam ne day listixaar place bu mu bëgg a liggéeyee mu gént toog fa kaalawu loolu dañ koy xamal ba tey màndargam yokkute la bu ko sañcee dana dem ba toog ba noppalu ak yokkute la daal bu fekkoon na ko xam ne day listixaar lu mel ne say gént kaalawu ba tey toog loolu yi wolof du tudd takk falu la maanaam say boo xam ne say bu am barke la boo ko takkee doon borom barke bu fekkee koo xam ne ku faatu la nga gént ko mu kaalawu mi ngi ci ak mbégte te loolu day tegtale daraja jum fa am bu fekkee da nga gént mu kaalawu tilim kaalaam tilim am na naqar wala loo xam ne lu ko desee leer ci mbiram borom tur yàlla nag maanaam kuy faral di sikar liggéey tur yàlla lu bari léeg-léeg rawaan bi mën na lay dikkee di la feeñu kilifa gu kaalawu di la wax wala di la jox wala mu lay misaal di la junju ci gént yooyu it nanga ko bàyyi xel bu baax moo xam dangaa gént gis ko muy mooñ bu dee danga gént nag toog fi mbooloo moo xam ne mbooloo mu ràññeeku na rawatina ñu doon ay niti yàlla nga nekk ci seen biir ñu lay kaala loolu ba tey martaba bu ñu lay tabal ci yàlla dana koy tegtale léeg-léeg yu mel noonu sax barab yiñ la koy defee barab yu yéeme lay doon yoo xam ne daanaka du nekk barab yoo xam ne yooyu mën a xam la yu mel noonu nag mën nga koy gis ci kaw asamaan si wala ngay gis ko lu mel ne nga ne ci biir jàkka wala yu mel noonu loolu martaba buñ lay jox ci yàlla la ba tey yow mi faral di liggéey aw tur ba yàgg nga bàyyi ko léeg-léeg it rawaane tur wa mën nga koy gént ci misaal mu wan la ginnaaw wala bokk nga gént ko
wala nga yow sa jëm boobu sa nga gént ñu jël sa kaala yu mel noonu turu yàlla wooy liggéey ba yàgg bàyyi ko dana koy def wala boog turu yàlla boo xam ne sarta yam lay sant yow wàccoo ak moom sant nag sarax mën na caa bokk wala nga bàyyi leen ci tur wi yu mel noonu rawaan bi mën nañ lay feeñu nag di la junju yu mel ne lu lay wan ginnaaw wala lu mel ne lu jël dara ci yow yooyu di nanga ko bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi lii lañ la indiloon ci ay takk-takk ci gént kaala dana la dimbali ba liggéey boo génte lu ko jege wala lu ko nuru nga man cee xam dara kon ñu ngi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu